bismillah am na mbokk moo xam ne moom nee na daan sàkku ak leeral ci ndax soxna mooy jigéen jaam bu jigéen sañ naa jaayanteeku sëriñ mooy amul sëriñ rek am góor goo xam ne jaamur na mu doon sëriñam du ko góor sañ wala déet waaw kay sañ na koy xanaa nag moom day am ay tënk ndax isa ja ya ayyuhan nabiyyu idha jaaka al mu'minatu yubayyi'naka ko gis na kon li góor di jaayante noonu da jigéen sañ a jaayante ndax yu baax yi moom ci ëpp rek góor a jigéen a ci yem li ñuy wax an-nisaa'u shaqaa'iqur rijaal jigéen ñi dañuy mel ne ñoo góor ñi dañu mel ñu bokk ndey ak baay ci àtte yi muy bare bare li yàlla digal góor loolu digal jigéen lu may nag yenn mbir yi nga xam ne yàlla da ko beral jigéen teral leen ko ñoom dong ñu teral leen ko te terewuñ ko góor ñu dañoo war a xam ne lii ndigalal yàlla ci ñoom am na yu bari yoo xam ne moom yàlla góor lu ko mayu ko jigéen yooyu jigéen dañu war a xam loolu itam waaye nag jaayante amul sëriñ ni ko góor sëriñ te bu ñu waxee sëriñ rek mooy murshid mooy kuy dimbale nit ki ci diggam ak boroomam ci du ko xamal te ko dolli xol di fexalu laabal xolam loolu ni ko góor war a amee noonu ko jigéen war a amee waaye nag jigéen bu koy am day war a am ci ay xuduut ay yamukaay yoo xam ne waru ko wees da ko war a sàmmaale ndax ki mu jaayanteel itam jaayantekat sëñ tax mu jox ko loxo di jàpp loxoom ndax joxante loxo gi mu araamee ci góoru jigéen sa taalibe bi jébbalu ci yow li muy jébbalu ci yow ginnaaw jaamu bu jigéen la moo kee nga yaram moo ci mbedd ma ñoo yem képp ci yow jébbalu gi mu jébbalu ci yow yokku ci dara wàññiwu ci dara ci ñàkk sañ a xool ka ñàkk sañ a xool ka ñàkk a wax ak moom yenn waxtaan ak moom ci yenn waxtaan yi ñàkk a wéet ak moom ak yooyu yëpp ñàkk a bànneexu ci moom yooyu yëpp ma xaraama ci jaamu bu jigéen bi kii jébbalu ci yow sa taalibe noonu la xaraama ci moom yokku ci dara loolu la mooy li nga xam ne mën na ci bàyyi xel moom mooy kon faaw boo koy jariñ itam jariñ gi di am ci anamuk sorente ak yam fi lislaam yam lu waaw saa su ne da nga dégg ci jamono ji nga xam ne jamono ji moom la yàlla xam doy na ñu bari boog da nga dégg ci ñumte yu bari yoo xam ne foo ko fekk toppee rek ñaare la koy indi rek mooy weesu fa ñu war a yem ci soxna taali sëñ si ñuy wax daan soxna si taali bi mag nangam yoo xam ne yàlla xam doy na kon jigéen sañ na ko waaye bu jébbaloo ci kenn itam jébbalu ko du wàññi dara ci liñ tere woon góor ci jigéen ak liñ tere woon jigéen ci góor di kii doon sëriñam taxut doon gi mu doon sëriñam taxut mu sañ ci moom dara lu jaamur bee ci mbedd ma sañut ci moom sëñ bi itam li kii di doon ab taalibeem taxut mu sañ ci moom dara lu jaamur bu góor bëri ci mbedd ma sañut ci jigéen ji kon na bàyyi xel loolu mooy kon daal lislaam tëral yi mu tëral moom ci moytu ko jaxasoo moytu bànneexu ci kàddu gi ak moytu jaxasoo bi ak moytu wéet gi waaye yooyu daa war moom ñàkk ko def daa xaram ak moytu bànneexu gi yooyu yëpp moom bu jébbaloo ci yow dem wàññiwu ci dara moom lu ma ta bàyyi xel la rawatina bu te it boo koy digal bu dee bu jigéen bu jébbaloo itam na xam ne bu jébbaloo ci sëriñ itam bu fekkee sëriñ ba du borom këram bi ko yor ndax xam ne itam borom këram bi ko yor itam na balay jariñu day matal àq borom këram ba noppi doo ko dem ci àq sëriñam bee sëriñ ba tax ba di sëriñ bu mat sëriñ faaw da koy ci mi ngi koy dénk da cee bokk topp borom këram bii ci topp ko ci ak topp yàlla moo tax ñuy wax nag wax ñu ci mooy yàlla li mi ngi koy digal ak topp yàlla da ko war a topp li mi ngi koy tere ak mooy yàlla da ko war a bàyyi misaal mi ci gën a jot rek loolu mooy sëriñ ak taalibe ku dox góor jigéen gi aju ci gi dëpp l'islam ak waa tasawuf ak njàngale sëriñ bi gis nga soxna Penda Buyo Jóob moom dénkaane boobu rek gis nga mu yosi mu rëdd la wax mi ngi dénk taalibe bu jigéen bi mooy rëdd mu jigéen bi te gis nga mu koy dénk bokk na ci na nga topp sa borom kër bu ragal yàlla bii ak na nga xam ne jigéen wala am li bëgg faaw am ngërëm borom këram di ko dénk yu mel noonu kon day mel ni daal tërbiya gi dox diggante jigéen ak góor ci bu fekkee ne jigéen daa jébbalu ci góor goo xam ab jaamur la ci moom tërbiya gi dox seen diggante rek faaw xam boo xam ne lay doon wala boog mu day sorante ba tey it sàmmonteeg teggin lislaam yi ci fa muy gën a feeñ rek mooy di ko jox ay ndigal ay di ko tere ay di ko waar ak mën na ko jox wirdu mi ki wirdu maaxuus wala ay dog ci xasida wala alxuraan lu muy jàng yu mel noonu waaye nag du wàññi dara moom ci lislaam tëral yi mu tëraloon ci diggante góor ak jigéen moom jébbalu gi ba doon gis rek du ci wàññi dara lam nekkee woon lay nekk ba léegi loolu daal mooy li ci mat a bàyyi xel moom te léegi-léegi ñu bari di ci juum wallahu taala alam bismillah waaleykum salaam suñ seex na ku ma delsi ci ak dabaatal rek di wane ne aada ji ni ñu koy toppee rek soo dañ leen topp roy ba àgg sax ci baat yi ñuy jëfandikoo sax ñu di ko jëfandikoo fi ne gis alxuraan mi ñu tere woon ne muhsinin ghayr musaafin wala muttaxisi axdaan bu dee jigéen ñi mën wala muttaxisaati axdaan fekk ngeen sangewu doon ñu jub
bañ a doon ñu wut ay xidna mooy dañu leen tuddee xarit léegi mooy saaxib allazi yasni bihi rajulu sirran ki waa ji njaalool ci suuf muy seq ak moom xalaaqa bu dëgganut nga gis baat boobu sax tubaab yi léegi moom lañu jëfandikoo dañ naan diw sadiq yi ba ci ñoom sax bu ñu wax fi ne ba ci arab la sadiq lañ koy tekkee wala ki sadiqatuhu ab xaritam bu jigéen la wala baat boobu ni ñu royaatee ba suñ fii ñu bari bari dañ buñ koy def ci seen anam googu ñuy def di nuyunte dañ naan diw kii sama xarit la kii sama jigéen gi tam ne kii day daal sama xarit la te boo ko toppee bala ko wax day wan day bëggante ak moom nga gis benn baat boobu benn bi nag mu baat bi ci xaw a doy waar mooy boo wax moom mi baatu génn bi ñenn ñi jëfandikoo génn nga xam daanaka génn day moom diw day génn ak moom mooy day njaaloo moom rek donc seet baat yi nga xam ne diisoo woon loolu nag sew bu mat a bàyyi xel la te ëpp sàggane muy dañ ne mu jóg jamono bokk na ci saytaane lor mi lor mooy day fexal baat yi ñu soppi ko te fekk xamuñu ne mbir mi li mu doon la lislaam di xool nuñ koy tuddee sàngara boo ko tuddee woon café wala neex te dagan du téema doon mu xaram café gii gu dagan gii ku ko tuddee woon sàngara du taamu aram kon mbir mi li mu doon la doon lislaam ni ñu ko tuddee la li mu doon lay xool du xool ni ñu koy tuddee mooy di ñaan al ibratu bil musammayaati la bil asmaa kon ci misaal ki nga xam ne tey day ànd kenn koo xam ne day jaxasoonteeg moom yàlla tere seq njaaloo wala fox ak moom wala xëy na àggul ci sëy gi waaye ànd nañ ci bànneexoonte wala waxante waxi kàddu yooyu fi dafa xaram xam nga daa dis ne woon bët day njaaloo loxo day njaaloo tànk day njaaloo nopp day njaaloo lu ci ne bu nopp njaaloo nopp moom bi déglu kàddu bànneexu ci kàddu gu mbur bànneexu ndiki góor gi bànneexu ci kàddu jigéen goo xam ne jàmm ci moom wala jigéen gi bànneexu ci kàddu góor bët bi mooy xool gi tànk bi mooy dox jëm ci loola loxo bi mooy laal gi waaw xool bi pay bi nag ñoo koy dëggal wala ñu wedd ko kon lu ko dis boo xam kon gis nga kon fi ne kii képp kuy def ak ko xam jaabaroom benn ci yooyu rek fi ne mi ngi njaaloo léegi kon bu fekkee ne moo xam nag du ko tuddee xarit mooy rek aw far wala ba ku muy njaaloonteel waaye gis nga ngir rafetal baat dañ naan xarit bu dee gisoo bu dee carte am ci yenn yoo xam ne dañ ko tuddee weneen tur waxoon ne bokkut ak loolu fekk carte la ñu tudd ko neex ta dagan wala yomboon naa ngam xeetu tur yu mel noonu bu dee yenn naan yu araam yi am na ñoo xam ne dañ koy tuddee tur waxan tur day neex te fekk xamuñu tur bu ci doon dara léegi nag ci mujj jamono nag loolu mooy sànq ñu bare bëri ndax tey dangay gis koo xam ne dina wax ne diw mi sama xarit la te tey boo ne ko woon koy njaalool la mu mer wala mu ne déedéet wala mu tàng te fekk xamut ne baat bi mu wax ni fii ne xarit googu ak li muy def ak moom fi ne njaaloo lay defanteeg moom te teewoon na mu ngi ko tudd xarit nga saytaan da ko làq ci baat tur yi yenn tur yi lay soppi ñu soppi ko xamuñu ne soppi tur yi du tax mbir yi jóge ca lañ nekkoon mooy li ma waxoon léegi rek l'islam li mbir mi li mu doon lay xool du xool lañ ko tuddee waxoon nañ ko tuddee njambaarum soow mu def ba mu neex ba noppi njarum soow mu neex xam nga soow la moo wax ne amul mandur defu dara dagan na ku tuddoon sàngara tam tax mu doon sàngara léegi nag kon mooy loolu kon xalaat yi ñuy def yi ci bari bari njaaloo la léegi ku tuddoon xarit ak ku muy génn ak lu mu ko mën a tudd rek fi ne wala bokkum taalibe ci ñenn seen wax ñenn ñi wax ñu mel noonu wala kàddu mën tuddal tee kii lu xaram la ci kaw bu fekkee niñ seq lu xaram la kon foofu itam bokk na ci sew sew mat a bàyyi xam ne mat ci laabiri nit ñi muy kàddu baat yi jëfandikoo nii seytaan dañuy nax nit ñi waaye gis nga rek toppandoo gi ñu toppandoo ni ñu koy waxee aljaahiliyatul ula ak aljaahiliyatul xadiisa ni ko sayid xut bi di wax ci fii siraalu Quraan ci caddu gu daal di suwaat rek ñuy mujj ñi fan dañuy dem ba ñu njëkk ci sa baat yi dañ jëfandikoo sax ni ñu koy jëfandikoo waat ba léegi ndax loolu ma doon junj ci ginnaaw ci ne waa tubaab yi àgg nañ ci xeeti ñoo xam ne dañuy dem ba seq seen diggante ne xaritoo la dem ba am doom dafa fasaguñ ko loolu daan am ci caddu gu njëkk léegi nag loolu daal mooy dellusiwaat ci bu jëntal gi rek gis nga tur yooyu itam waaw fii moom dañoo dem ba sa tur woo lañ jëlaat mooy ñee xarit lañ koy wax fii xarit lañ koy wax moo tax danaa ko wax ay jamono daanaa ko moytu bu yàgg ma si am Facebook nii loolu bokk na ca moytu ma gis ne boobu sax baatu arab tubaab bi ma ko laaj ma xool ami kon di sama amee dama xool daa mel sama xarit la ma ne déedéet góor ab jaamu bu góor moom sañ tam xarit jaamu bu jigéen moo tax baat boobu ba xam ne mooy doomu ko nangoo def ku dul góor ne man wala sama mbokk ma aramanteel waaw ko doon moo tax bàyyi xel baat yi nga jëfandikoo nii waaye diw samay amee na bokk góor gi sàmm di tey bàyyi xel tey yeewu te xam diina dégg ko bu ko jëfandikoo ci ko ab jaamur la ndax bu ñu ñii say amee nañ ko wax yaakaar na mu jubut loolu mooy asdiqa la tolloon mooy say xarit te jaam bu jigéen sañ am xarit bu góor jaam bu góor bu sàmm diineem te jot a jullit sañ am xarit bu jigéen xanaa magam wala rakkam wala nangam wala boog soxnaam di xaritam jigéen itam bu sëyee borom kër moo war doon xaritam wala baayam wala yaayam waaye sañ tam xarit jaamur bu góor leen nag sañ na ko am muy am di jàmm ak ko ma xamanteel ñuy jariñ ci diine te yem fi ñu lislaam yemal loolu mën naa nekk mel yow mii suñ seexu na suñu xaadim
nga Ahmadul Xadim nga am ci koo xam ne jigéen la waaye nag yaa ngi dollante ci wàllu sëñ bi te yem fi lislaam yemlu bu baax am di jàmm lay war a tudd wala mu doon ab xame waaye nag wur tudd xarit ma wur faa dox ndax loolu sa dëgganut sañoo ko am loolu sew sew lu mat a bàyyi xel di ci leer di ci yee jigéen de góor ñi ak gone yi dañu bari bari ñi ngi surf ci wet googu ñu ngi daanu ci wet googu allahul musta'an wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim